mbokk téléspectateurs yi mbokk internet yi mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen dalal ci seen chaîne Mouridula TV di ànd ak yéen ci seen émission dundal koor tey nag suñu thème mooy naafila du jour. naafila du jour boo ko déggee tey dañuy dikk ak yéen ci guddi fukkeel bi ak juróom-benn ci weer koor maanaam 16e nuit du mois de Ramadan. bu ko defee sëñ Abdoulaye Diop si Ndidi ginnaaw buñ la nuyoo ziar la dalal la ci jàmm dañ lay bàyyi rek nga saafanteeg askan bi. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim wa innii u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid baraani. asalaamaaleykum mbokku taalibe yi mbokku jullit yi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di ànd ak yéen tey ci seen émission dundal koor. sëñ Abdoulaye Diop si Ndidi ginnaaw buñ la dalalee ci suñu émission dundal koor tey nag suñu question mooy dañ lay laaj naafila du jour bi maanaam guddi fukkeel bi ak juróom-benn ci weeru koor 16e nuit du mois de Ramadan. soxna Fatou naafila gi tey moo ngi doon ñaari ràkk bu ci nekk Faatiha ak Izaa zulzilati 10 fois. ñu bamtu ko ràkk bu ci nekk mooy nekk Faatiha ak fukki Izaa zulzilati ak. Sëriñ Abdoulaye Diop ñu bëggoon a xam tey yan njariñ moo nekk ci naafila tey gi di 16e nuit du mois de Ramadan. waaw naafila tey gi wax nañ képp ku ko def suñu borom dina la jéggal seen bàkkaar maanaam soo amoon ay problème mu àdduna suñu borom dina la ko teggil suñu borom dina la musal ci fitnay àdduna ak alaaxira en plus suñu borom dina la musal ci ñàkk maanaam pauvreté dina dolli sa wërsëg dina dolli sa am-am te en plus suñu borom dina la tàbbal ci biir àjjana yaa gaa yi tedd yëpp loolu nag nekkul lu am solo ci naafila tey bi. foog naa ni loolu leer na ba defee rek dañ fay jaaree daaneel foofu kàddu yi di remercier bu baax suñuy invité di sëñ Abdoulaye ci leeral yi nga xamante ne nii indil ko waaw kon bu ko defee sëñ Abdoulaye dañ lay bàyyi nga wax say dernier kàddu. waaw di ñaan suñu borom jëlee fi coronavirus bi. amiin amiin musal na ci bu baax. amiin képp ku ko am suñu borom fëgg sa bopp. amiin amiin képp ku ko amagul yàlla boo ko am. di ñaan jàmm delluwaat ci dëkk bi. Sénégal jëm ca kanam. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. suñu mbokk internet yi bu leen fàttee abonné ci suñu chaîne YouTube Mouridula TV pour dara bañ leen a raw macha allah am na surprise yu bëri yu leen xaar fii bu ko defee ñu defante di daje ba beneen yoon incha allah.